bëccëg jot na ci dëkk bi tey nag aset la xale yi jàngiwuñu xale yépp yaa ngi foo ci xale yooyu tamit bébé Aïcha ak bébé Aram ñu ngi foo. Aïcha li bu góor bi ngay seen nii gis nga sama lam bi ma takk moom moo ma ko jaay démb sama yaay nee na tey tamit dina ma jëndal ay jaaro yu rafet. aywa jaaro aywa lam aywa jaaro aywa lam 200 400 lu waay bëgg rek ñu defaral la aywa jaaro aywa lam. man bëgg naa waaye sama yaay daf may ne moom amul xaalis. sa maam nga koy laaj gis nga man su ma bëggee dara sama yaay su bañee su ma ko laajee sama maam su may jooy mu ma ko koy defal. bi bébé Aïcha déggee lii bébé Aram wax nag ci la dawee daal di jubali ci maama. waaye yow lii lan la yow moom ëppal nga di xale day tey wala ni nga ma gaañee soof nga trop. baal ma ci sama maam laa jëm. puus ma fële waaye ngay bërti di mel ni fas bu rëcc. maam dangay nelaw. waa bébé Aïcha lu xew mbaa jàmm la. jaaro maam jëndal ma ay jaaro man jaaro laa bëgg. ni tuuti xam nga ne man su ma yole woon xaalis jarul sa nga ma koy laaj dama lay jëndal ay jaaro. man ay jaaro laa bëgg sama morom yëpp am nañ jaaro ba mu des man. ni tuuti dinaa la jëndal ay jaaro yu rafet gis nga sa nijaay bi nekk ci réewu taax nee na daf fii ñëw bés bu fi ñëwee ba jox ma xaalis ma jëndal la ay jaaro yu rafet loolu duñu boole. maam jox ma man ay jaaro laa bëgg sama morom yëpp am nañ jaaro ba mu des man garçon manqué sax lañ may woowee. déedéet ne tuuti bul jooy loo wax ni lan lañ la wax nga wax dama léegi woowi kiy jaay jaaro yi. man kay su jaree sax ma jaay sa sama yére waaye duma bàyyi kenn di la kekkantoo. borom jaara ñëwal way sama maam. ci noonu nag la jaaykat bii di Moodu da daal di duggee ci biir. sama sët ay jaaro laa bëggal sama disket bi. gis nga sama lam yeeg jaaro yi gis nga yi ma yor nii man rek maa ko am kenn amu ko te gis nga ni nga koy gisee nii or lañ ko tëggee wuñ ko plaqué de te gis nga ni nga koy gisee nii danga koy takk ay ati at du def dara waaye man duma jaay ay 200 de 500 laa koy jaay mais yow comme mag nga te comme xale bi daf ko bëgg garaawul mun naa la defal 400 waaye bi ma yor nii bokkul ak bosu gaay de bii bu baax bi la. sama sët dama bëgg nga jàppale sa maam $20 rek nag laa fi yor dama bëgg nga jàppale sa rakk bii gis nga nu mu kontaane. sa tët mère tamit non man nag damay jaay aw ma jot boobu aw ma jot waxaale yu yàgg yi wax ma bu fekkee da ngay jënd boo jëndul ma dem. xanaa dara rek laa mën a def yor naa fi ay lam ma jox la ko nga weccee ma ko ak jaaro. waaw léegi won ma lam bi rek won ma ko ma xool waaw. sama sët lam baa ngi nii bii nag sama yaay moo ma ko jox juróom-ñetti laa ci am waaye ma jox la benn bi. bi Moodu jaaykat seeni lam bi ci la ko xoolee bu baax mu gis ne que ndekete mu ngi tàkk ci la gaawantoo mu ëpp poussière bi ci nekk mu xam ne bii mooy ngalam bi gën a fort ci ngalam ci la xalaatee lii nag. waaw man lu may gis nii ndeke mère bi dafa naax te moom ndeke xamul lii oo piir bu baax bi la lii moo gën a baax sax 28 carats bi benn lam bi rek $10 millions te nee na moom yor na ci ay juróom waay gilee Moodu tekki na waay
ah kii kay duma ko wax dara mère ah non mais lam yi mère yi dafa xewi yi dafa xewi bu demee il faut ñu tëggaat ko il faut ñu defaraat ko yi moom dafa xewi moom mère ah léegi daal comme nee nga yor nga ci juróom-ñett waaw léegi jox ma juróomi waaw parce que pour ñu tëggaat ko rek il faut mu fay ay ñeenti téeméer pour ñu tëgg ko waaye sama sët jàppaleel sa maam lii ay lamu donnu la man waruma ko woon sa jël dama ne woon damay bàyyi ba ay mi màgg bés buñ koy takk ma takkal ko waaye man xeewiwul ci man sama yaay moo ma ko jox jàppale ma rek jàppaleel sa maam sa rakk bi sonn na xoolal man dama lay jàppale rek yow yoroo xaalis yow ay lam nga yor man dama laa bëgg a jàppale rek léegi yow nee nga comme yor nga ci yeneen indi ñeent yi léegi man nangu naa nga jox ma ñeenti lam ma jox la jaaro yi comme jaaro yi nga xam ne moo gën a cher te ci téeméer lay jar léegi nag da ngay wax nangu nga wala nangu ndax man damay jaay aw ma jot nekk fii boobu ba tey taxaw di wax waaw te xale bi comme nee na moom yii la bëgg yi moo gën a cher. waay jaaykat bi yow xam nga ne yii la mu donn la yow xeewi na ci yow waaye xeewiwul ci man mënuma jël nag ñeent di la ko ci jox jàppaleel sa maam rek nangul ñaari jàppaleel sa maam sa sët bi gis nga ni muy jooyee xanaa lii dawul sa yaram jàppali ma. ah waa mère comme nangu woo koy amul problème man maa ngi dem waaw non man soxlawu ma ñaari ñeent yi laay jël waaw parce que lam yi lam yu yàgg la te mun naa dem sànni ko wala leneen léegi daal boo bëggee ma jël ñeent yi boo bëggul maa ngi dem. ci noonu nag la Moodu mii daal di demee mu bàyyi maam ak sëtam bii ci jaaxle. Moodu nag bi mu demee ba génn lii la wax. mère bi de sëtam bi ma gis nii lu nga ko wax da koy def sët baa ngi jooy léegi xam nga nan laay def damay dem xam naa fii ak waxtu ma ñëwaat fekk sët bi jooy na ba sonn du nee na ñaar yi la may jox boobaa dina ma jox ñeent yi waaw bu fekkee sët bi jooy ba sonn su ma ñëwaatee dina ma ko jox ay waay Moodu tekki na waaye Moodu tekki na. bi mu demee nag ba ay simili jàll ci lañu déggee kuy wax. maam lu tax jëndaloo ma jaaro maam man jaaro laa bëgg maam lu tax jëndaloo ma jaaro. déedéet nen ne tuuti bul jooy. aywa jaaro. waaw maam boy ah man de sa xaritu sët bi moo ma ne. waaw moo ma ne naa ñëw ci kër gi. maam léegi la fi sa morom jóge war naa ko yorewuma xaalis nag 20 fukk rek laa fi yor lam yi laa fi yor nag jàppale ma ngir yàlla nga jël ci lam yi sama sët bi sonn na sa rakk bi sonn na. ah déet maam ah loolu kay amul solo yow kay bu fekkee xale bi bëgg na man mun naa la jox bu demee ba mu am ay fan dinaa fi ñëwaat waaw amee nga jox ma ah da nga yor ay lam ah waaw loolu kay baax na. waa léegi ma xool nu lam bi mel. bi jaaykat bii nag jëlee lam bi ba xool ko mu xam ne nga lam biir la lii la wax maam. waa maam yow xanaa xamoo li nga yor bii de or piir bi la gis nga bi ñu naan 28 carats bi bii sax moo ko gën a baax lam bii de xoola mun na ma jënd sama morom yëpp laa nga ni juróom-ñett nga ci yor. loo wax ni sama sët lii de musuma ko naanee ndox musuma xam ne que li ma denc lii or la ay waay jërëjëf sama doom. am naa ay lam yu bees. ay waay sama sët sama xol sedd na li nga ma defal nii man kay defaluma la dara lam bi may naa la ko ci xol bu sedd guy ay waay yàlla na la jig ay waay baax am na. ay waay maam boy bu wax loolu man bëgguma jël sa alal bi ah maam boy li nga def rëy na de jërëjëf waay maam boy gis nga maa ngi nii sama yaay dafa feebar mu ngi nii tëdd li ma jëndee ordonnance sax aw ma ko ay waay jërëjëf waay te maa ngi bëggoon jënd kër takk jabar ay waay maam li nga def ay waay maam jërëjëf ah déet kay yow am carton bi yëpp jëlal kees bi yëpp jëla jaaro yi ah man kay yow laay wax jërëjëf waaw mais sa lam yi moom fexeel nga dem denc ko fu wóor a wóor
après nga jaay ko nga xool loo ci def ndax yow li nga yor nii alal bu bëree bëri la ay waay alhamdulillahi rabbil alamin ay yàlla jërëjëf ay waay yàlla ñëw na waay ay yàlla ñëw na yàlla jërëjëfete yàlla jërëjëf. i jaaykat bu maandu bii demee nag ba ay simili jàll ci la Modou Trian daal di egsi bi mu egsee nag lii la wax maam. waa mère yaa ngi may dégg mère waa léegi waaw léegi loo wax nag loo décidé nangu nga ñeenti lam yi wala waa man moom boo nangu rek ma dellu parce que yow xaw ma li nga bëgg daal. yow yaa ñeme tegaat sa tànk sama kër bii yow yaa bon ndekete xamoon nga ne lam bi ab or la danga moon bëggoon triande waaye yàlla àtte na sa moroom ñëw na fi ba ma jox ko lam bi. lan Duudu dem na oh mère looy wax nii mère ci noonu nag la Modou Trian daal di waaxoo jubale ci mbedd bi mu ne day kari ji moroomam bii di Duudu. ay waay Modou yàqu na waay ay waay lu tax jël moon benn lam bi ma ni ñeent yi laa bëgg ay waay Modou yàqu na waay Modou. salaamaaleykum mbokk yi man mi janoog yéen nag balaa ñu may defar toog nañu ay fan di ma xalaat ñu dessiné ma ba ci sama baaraam bii balaa ma koy yëkkati dañ ma koy defloo moo tax nag ñu ngi leen di ñaan vidéo yi ñuy def ci man ak samay moroom bu ko kenn jël di ko def ci benn réseau fekk amul autorisation ñun nag ci waa autorité compétent yi wax nañ leen ko képp ku ñu gis nag mu koy def dinañ la dénoncer ñun nag pour bégal leen rekk moo tax ñu jóg lépp loo leen soxla ci kaw ñu mën ko boo leen ñu ko waxee ci commentaire yi dinañ leen ko defal